Asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien opposition ba yëngu na de Amadou Ba nee na état bi jóg taxaw jàppale ndaw ñi ndax ñàkk yaakaar a tax ñu jël gaalu looco yi di dem Bougane Gueye Dany daal ne téeméeri fan ñuy xàcc te dóoruñ téeméeri jéego la ñu def ca Ndar téeméeri ndaw dee ci géej gi téeméeri jeexi jaaxa am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Bougane Gueye Dany toftal ci ne jàpp askanu lëmm di leen xoqatal ci ay lempo loolu la ñu ne fu mu jëm gendarmerie nationale soparñe nañu ay autorités yu bari ci biir gendarmerie ba bari na ay changement réew mi ngi xaar mbiri Didier Badji Fulbert Sambou fan la wànnante di mujj ki gëtam nit ñee bëgg a xam lu ca leer mbënd mi ba tey jëmut kanam foofa nga xam ne moo di Kaolack ci li koy jagal waaw kon autorités yi ñu ngi leen fay xaar ca dëkk ba waaye président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne lépp lu war état bi daañ ci def seen kéemtalaay kattan wallaay docteur honoris causa moom mooy raaye gi ñu takkal Youssou Mari Sène ngir mu gën a ñoŋal culture Sénégal jëmale ko ca kanam Ndouro Wali Mbergane na mu tuddati caisse de sécurité sociale dafa am jenn waay juñ fa jàppee 1,8 milliard yu mu détourné ab aawoo ma ko boole ndax waaja daa takk ñaareel foofa it rapport génne na ni waa APR xaalis ba nu doon campagne kon ca kees ga lañ ko génne waaw musiba naaru lay la kay ana kon doomi jàngoro jii di Sida lëmbe Bambey ak Mbacké ndaw ñu bari mu ngi leen di lor Taba Ba it mu ngi def fitna ak jéye ci jigéen ñi Saly Mbour gi benn pas français bu am 56 ans moo dugg ca Auchan ba di sàcc ay potiton ñu jàpp ko pa baa nga prison bonne journée